dem té sopp rek ndax ñun kay door gi wala moy li la abba wax sank tay la lay won dama mëna rap té ko ci mbalax mu gëna xaar na leen ko safal mu gëna saaf tal bi du doomu geewal buy wan baat ma yoré gembi nak towu tar sen tiaga fansé yi di ma dar yeena ngi mbémel ni per bu xaar té li ma jotto pëndal di doomu tal ajawul bind di xoot général la genn na MC yépp di toj ndax flow bi moko na poj ané bi may tok ngeen di gëja dégg lu doob sa rapper du feul du pass ku gënne mu kaas té kenn du ko may dédicace ma yalla ji as bi yalla ji yoni ci rap nga bañ ko ma dëj la sa place nga mag ma ci age ma yoré ci régime pa ey yo dofo dine pesul la duggu ci tal bi mo jangé sa école poson ci digg ndap kèn du ko lek même bu ciéb bi déssone talent bi né ci man du hasard dama di doomi géwal pur dama di doomi géwal pur dama di doomi géwal pur dégo ma dé tal bi doomi géwal pur waye xamo dama téggi ndawal di rap waye dama di doomi géwal pur tal bi doomi géwal dama teki ndawal deki lat tosan ci suñu mam yi ko taralon sama galé mam ci ndi lañu jappé dose gewalu VIP bu baxa bax bi la ñongi loge rabuñu pirate fi suñu baxu mam lañuy dor nga bëgg ñu neexu ñu bañ bëggel gi bu deggul mañel gi mënuñu gañ nga dëgguñu bëgg ñu daan éké yako tegg ma teggu ci lepp di dal tu fak mu deki du mer nak ni ma ci teggo la lepp ci temps bu nga ñu songu ci guerre mais gis na ni sa xel mi ngay petit camp li rabu pro le bro te gis na sa niveau bi comme débutant munoko wote ba jot ci serveur bi crédit insuffisant dama wessu meuna rap nama chat di gëna daw nako acc ci kawa kaw ndax xam nga ni dama di doomi geewal pur dama di doomi geewal pur dama di doomi geewal pur dego ma de tal bi doomi geewal pur waye xamo dama teggi ndawal di rap waye dama di doomi geewal pur.